asalaamaaleykum chers internautes de BTV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay te di leen dalal fii si seen émission koom-koom tey nag seen émission koom-koom mi ngi leen ñëwal fii ci marché Kermel ci défilé wu 1er mai bi di fête du travail ayca topp leen ñu. maa ngi lay fay mademoiselle ça va yaa ngi ci jàmm ça va bien man la Ndeye Fatou nekk fii ci marché Kermel di fi liggéey ci lujum bi laay yëngu. macha allah sama yaay fi la nekkoon ba mu retraité dem màkk daal di arrêté ma continuer ñun nag ay xale lañ dañoo bëgg ku ñu jàppale te yàlla tax ndax ñun dóor waar rek lañ xam xamuñu faneen marché bii rek lañ xam macha allah yàgg nañ fi ndax lujum bii ba ko sama yaay dalee jaay ak léegi mu ëpp 30 ans te ba léegi zéro faute ñu ngi ciy yëngu ba léegi macha allah kon nag ñun ñii di ndaw. nañ ñu jàppale te yàlla tax ndax ñu fi nekkoon ñun gisuñu ci suñu bopp suñu marché baa ngi nii tilim na tey jii ñun ñoo koy raxasal suñu bopp ñooy nettoyer suñu bopp te teewul ñoo ngi fay juuti te loolu c'est pas normal maire bi moo waroon a yore marché bi di ko nettoyer normal waaye ñun ñooy jël suñu xaalis nettoyer suñu bopp suñuy air du sawar suñuy madaar yëpp ñoo koy jël nettoyer suñu bopp yaa may dégg te instant yii ñun li ñuy ñaan yàlla ak yonent bi nguur gu bees gi yàlla na ko yàlla teg loxo jàppale ko ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax dañoo xeex ba ñu egsi fii kon ñun ñii di ndaw di xeex ba ñu egsi fii nañ ñu jàppale te yàlla tax ñu topp seen ginnaaw topp suñu mag yi ñu jàppale ñu te yàlla tax ndax àdduna jàppalante rek la waaye nit bu la yëgee da nga koy yëg suñu yaay yee fi nekkoon yàgg nañ fi macha allah kon ñun ñii di ndaw war nañ ñoo mën a gëstu jàppale ñu xool ci lan la ñuy yëngu ñu jàppale ñu te yàlla tax man maa ngi ci lujum bi maa ngi ci fruits de mer bi tey bañ ko ma yeb rek nag loolu dong laay def dóor waar ñun dóor waar rek lañ xam xamuñu laneen te Auchan yii nag ñu jàppale ñu te yàlla tax ndax lujum bii ñun moom lañ xam xamuñu laneen ci lañ daan yëngu ñu ñëw nungu ko suñuy loxo di ko exposé seeni place te ñun loolu dañoo indil gàllankoor yàgg nañ koo xeex nag xañ na nguur gu bees gii bu ñëwee dinañ ci jàppale te yàlla tax wasalaam. feetu 1er mai bi ñun jigéen ñee ko moom fête de travail macha allah. ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. man Mariétou Diop délégué marché Kermel jigéen ñi. ñu ngi gis seen taxawaay ci 1er mai bi di fête du travail lan nga ñu ci mën a wax. 1er mai bi. ñu ngi koy feetu yal nañ koy feetu ati at te rafetu fekkin yàlla may ci gudd fan gu ànd ak wërsëg. jomaay mi ni ko teg ci loxo moom itamit dañ koy ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wërsëg. yàlla sàmm ko làq ka fa yàq yeggul li mu yéene ci Sénégal gi yal na ko yàlla defal ak mbépp mboolem jullit. ñun nag waa marché Kermel sunu marché Kermel ñun lëjum la ñuy jaay ñii di jigéen ñaa ngi ci lëjum ñi góor ñaa ngi ci fruits de mer yi ñu ngi ci jën yeeg caravette yeeg langos yeeg ak yëpp ci marché Kermel. marché Kermel xam nga ni marché Kermel ba mu di marché Kermel la woon léegi marché Kermel dee na kenn ñëwatul ci marché Kermel. marché Kermel dee na ñun jigéen ñi sonn nañu léegi nag na fàttali ko jigéen ñi nekk ci marché Kermel ak xale yu góor yi nekk ci marché Kermel. ndax kat bu ñu wut changement. dañuy nan am changement koo xamante ni dina nu yërëm dina xool suñu njaboot ndax ñun ay mag la ñu dem nañu xale yu góor yi rek ñoo fi des. xale waaw. boobu laa leen bëggoon posé. waaw ci feetu 1er mai bi. waaw carnet de doléance chaque année. waaw dama leen bëggoon laaj ndax daaw carnet de doléance bi li ngeen dugaloon jotoon nañ leen si utal ay solution wala ba tey daal. ba tey jotuñu ba tey solution. xale yu góor yaa ngi nii ñun ay mag lañu suñu wàll jeex na waane ba tey ñu ngi leen di gunge. ba tey ñu ngi leen di gunge. wante nag doonu bëgg xale yu góor yi fi nekk mu xool leen fàttaliku leen. ndax xale yi léegi ñoo yore réew mi ñun ay mag lañu dañ leen di jàppale rek. boobu ba léegi nag gis nu kenn waane moom nag jomaay dañ koy ñaanal yàlla li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla defal te moom itamit mu fàttaliku marché Kermel ndax marché Kermel moo di c'est le premier de marché. lu nu fiy jaay. boo ñëwee Kermel di nga fekk mooy qualité ak quantité ñun qualité quantité la ñuy jaay loo bugg rek ci loo xamante ni li boo ñëwee marché Kermel di nga fa fekk. ngeen di gën a jànkonteel ci marché bi ba mu jaral leen ngeen di woote pour ñu ñëw jànk. li ñu jànkonteel bari na li ñu jànkonteel lépp bari na ndax courant bi barrière yi lépp jànkonte na noonu ak pour sunu kii bi set ak ndox ak lépp jànkonte na noonu moom lu mu nu ci mën a dimbal lu mu nu ci mën a kii tamit mu ñëw rek dimbaloon ko ñëw. xaar ci moom boo ñu mënee citer lan ak lan la xaar ci moom mu jàppalee leen ko ci biir. lu mu nuy mën a jàppale ci biir marché bi nu gis ka toog ak moom wax ak moom
nu mën a toog wax ak moom wax ko suñuy doléance mu ñëw ci marché bi xool marché bi ni mu mel mu jàppale xale yi. loolu la ñu bëgg ñu xaar ko ci loolu ñu toog ak moom wax ak moom mu ñëw ci marché bi xool ko toog wax ak moom.